yow mi jigéen seetaanal vidéo bi ba mu jeex ndax nga mën cee jël leçon. yow mi góor tamit seetaan ko. lii lan la pomme la boo xam ne dafa bees masala dara laalu ko masala moom sax dafa rafet mais xoolal bu ma ci ñemee. kon am na lu jóge ci moom mais est-ce que mel na la meloon déedéet melu ko. yéen jigéen ñi ni ngeen mel gis nga boo mayee góor mu dugg te doonul sa jëkkër xam nga ni perte nga lu bëree bëri bu fekkoon 100% nga léegi wàcc nga ba 50%. gis nga lu may gën di xàmp pom bi muy gën di ñaaw. yow ko jigéen ki lay gën di joxe sa bopp di gën di perte di gën di yàq sa bopp di gën di perte ay valeur dem ba gën a yombal sa bopp. di nga dem ba doon dàllu mbedd te yow doo ko xam ku ñëw rek daal di sol. man dama xamut loo yàkkamti góor gu baax bëgg la takk la ci farata yàlla sunas Muhammad jomb la. s'il vous plaît teel sa bopp li ci jig góor jigu ci jigéen mais est-ce que bëgg ngeen ma wax leen góor gu la bëgg a foye ndaka lay mel ci sa wet. su ngeen ko bëggee da ngeen ma naan wii ci commentaire bu ko defee ma ñëw ci.